Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk teddi ginaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggulu suñu mboole mi recc recc di ko ñaan itam mu defal ñu alquranul karim mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam lañuy niital suñuy xel waaye itam nekk la nga xamantene moo ñuy wammat fépp foo xamantene fii fu ñu nar a jaar la ndax ko alquran nekk sa giid kooku doo mësa réer bu mukk mi ngi noonu ko ñaan itam juliti salmalal suñu yenent bu tedd ba salawatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm góorgóorlu ba këram bis penc ci taxaw mi ngi noonu ginnaaw ci loolu itam ñu ngi koy ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala mu defal tawfiq mbokk yépp rek fépp fuñu mënti nekk defal leen jàmm aar leen wattu leen ci lépp loo xamante ne lii luy yàq la mbaa fuy yàq mi ngi noonu yàlla musal leen itam ci lépp loo xamante ne lii cat la moo xam cat boobu ci soppe la jóge wala ci noon la jóge ndax cat génnul ñaar yooyu benn cat mën na jóge nit ki nga xam ne daf laa sopp mën na laa catu te du ko yëg waaw mën na laa moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ni la pour nga aar sa làmmiñ ci catu nit dégg nga boo gisee lu la yéem ci nit wala ci sa bopp wala keneen pour nga bañ koo catu bañ koo yàqal moo di ne da ngay wax tabarakallah wala nga yokk ci macha allah tabarakallah mais boo ne macha allah kese loolu taxul nga bañ koo catu mais il faut tabaraka gi ñëw wane tabaraka kese tabaraka bi kese tabarakallah boobu baax na waaye boo ci yokkee macha allah gi nag day gën a baax macha allah tabarakallah mi ngi noonu waaye nag bu fekkee ni pour keneen catu la moom da ngay bari looy jàng ayatul kursi rek yàlla na yàlla musal ci cat musal ci mbokk yépp rek mi ngi noonu yàlla aar leen mu ngo kon dellusiwaat nañu insha allah taala ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xam mooy jotaayu alquranul karim mu mel ni suñu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam itam dimbali woon nañ bañ jotuñ ca am luy tolloo fukki jotaay ak ñaar ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak ñett mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu gisoon nañu nag conversation bu neex bi nga xamante ne bi mooy dox ci sa diggante yow mi jàng suratul fatiha boo taxawee ci julli ak sa borom tabaraka wa taala ndax boo ne alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom dinaan sama jàmbee kat sant na ma te pourtant alhamdulillahi rabbil alamin firiwul sant yàlla mais yàlla moo la noteel loolu moom parce que alhamdulillahi rabbil alamin heure boo ko waxee rek dégg nga mel na ni si wax nga ni sant naa yàlla parce que sant naa yàlla kooku dégg nga engagement la boo xamante ni fen da koo mën a dugg waaye alhamdulilah rabbil alamin fen mënu koo dugg kon heure boo ko waxee rek ñu noteel la ni sant nga yàlla te moom fen mënu koo dugg moom kon loolu ci yàlla yërmande bi mu nekk arrahman rahim moo tax mu defal ñu cadeau boobu moom loolu cadeau la moom bonus tabarakallah mi ngi noonu boo ne arrahman rahim yàlla ne malaaka yi seet leen sama jaam bi kat tàgg na ma tabarakallah kon ñu waxoon ne booy julli del essayer di sentir maani yi dégg nga loolu dina la dimbali ci gën a mën a concentré wu mi ngi noonu boo ne alhamdulilah rabbil nga may tuuti yàlla batma comme ni ñu koy waxee nga dégg nga mu ne alhamdulilah mu ne sama jaam bi kat sant na ma nga taxawaat arrahman arrahim noppi tuuti dégg nga mu mel ni dégg nga da ngay waxtaan ak suñu borom tabaraka wa taala mi ngi noonu waaye itam nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu bàyyi xel ni ñu waxoon ne nag engagement la boo xamante ne bii nit ki signé na ko diggante ak boromam ci mbir yi bi ci njëkk signé nga ni yàlla mooy yelloo cant yépp yàllaa ko moom ñaar ba topp mooy signé nga ni yàlla mooy yàlla bi nga ne lillah ñetteel ba mooy signé nga ni yàlla kat moom mbindeef yépp lépp luy dox yàllaa ko moom kon nag li yàlla moom kon kooku te muy suñ kilifa kon kooku dañ ko war a sàmmal ñu waxoon ni bokk na ci nañ ko koy sàmmee mooy bul jël sa tànk mukk di dem ci njabarkat naan ko njabaral ma diw wala diw ak diw ngir yàq ay nit comme ni mu xewee suñu société Sénégal nga xamante léegi feebar naturel daanaka bëreetul dee naturel bëreetul daanaka ñi ëpp ci ñiy dee man nga ne dañ leen a njabar ñu dee ñi ëpp ci ñiy feebar léegi dañ leen a njabar ñu feebar ñu noonu kon nag loolu yow mi gëm alhamdulillahi rabbil alamin di bàyyi xel engagement bi doo def loolu doo liggéey sa wujj doo liggéey sa liggéeyandoor doo liggéey sa doom doo liggéey sa jabar doo liggéey sa nangam nag ila axiri mi ngi noonu waaw loolu ay engagement kon beneen engagement bi nga xamante ne bi moom ngay jëlaat ba léegi ci biir saar bi mooy boo nee nag maaliki yawmiddin kon maaliki yawmiddin li muy firi mooy ki nga xamante ne ki moom bisub fay ba kon bi nga ne ki moom bisub fay ba rek mooy léegi wane nga ni kon yow yaa ngi ci bisub liggéey bi ndax ñaari fan la rek bisub liggéey mooy fii ci àdduna ak bis bi nga xamante ne bi mooy bisub fay muy bis penc bisub fay boobu nag suñu borom ne maa moom bis boobu moom te bis boobu nag yàlla mooy ki xamante moo fay àtte yàlla ni nag moom man li ma neex laa maay àtte li ma neex yaxkumu maa yurid beneen bi to yëmul ci àtte lu ko neex rek waaye nag dégg nga borom la boo xamante ne bii moo gën a mën a àtte xayrul xaakimin waaye itam nag àttekat yëpp moo ci dàq àtte ahkamul xaakimin waaye itam nag bu àtte ba noppi amul kenn koo xam dina am sañ-sañ dégg nga di wax naan àtte bi nangam nag mu ne ne wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi mi ngi noonu kon ma nga lay bàyyiloo xel fële yàlla nag ci ak mbaaxam li tax mu dàq àtte mooy lim ñi muy àtte ci diggante ay jaamam
ci diggante ay jaamam buy àtte seen diggante de leen di àtte ci maandute buy àtte diggante moom ak jaamam da koy àtte ci yërmande loolu tax mu nekk xayrul xaakim nekk ahkamul xaakimin xayrul xaakimin ahkamul xaakimin mi ngi noonu kon bis la boo xam signé nga ne yàllaa ko moom te bis boobu nag kon comme signé nga ne yàllaa ko moom war nga gëstu nag bis boobu nan lay demee ndax yàlla leer na lépp ci alquran ñan ñoo fay wax ñan ñoo fa dul wax ak borom bi ne nag bis boobu bis la boo xam maa ko moomal sama bopp amul kenn ku fa am sañ-sañ di wax moom mu ne nag laa yamlikuuna minhu xitaaban amul kenn ku fa yor ay kayit ñëw di wax mbaa di jug di def ab discours déedéet yàlla laa yamlikuuna minhu xitaaban nit ki xalaat ne maa malaaka yi ñoom de amuñu bàkkaar kon mbaa est-ce que dinañ fa mën a wax mu ne nag malaaka yi sax yawma yaqumu ruux kilifay malaaka yi muy Seydina Jibril bis boobu day taxaw wal malaayikatu ak malaaka yi safan benn sàppe la ñuy def nag laa yatakallamuun kenn dafa wax waaw illa man adina lahu rahman loolu ku yàlla jox ndigal nag te ku yàlla jox ndigal sax la neex yàlla ngay wax yow kon loolu mooy yawmal qiyaam nañ ci bàyyi xel baax baax dégg nga yàlla nee na moom yawmal qiyaam moom bisu penc moom bisu fay ba moom fay faye amul keneen ku fay faye ku dul moom kon nañu gëstu yawmal qiyaam bi nga xamante ne bi moom la ñu yàlla dégg nga wax ni noonu lay demee ndax yàlla wax nañu lépp ni muy demee mi ngi noonu kon loolu itam mooy engagement deuxième beneen engagement bi nga jël ci biir saaru mooy wane ni yawmal qiyaam kat yàllaa ko moom yàlla tuddee la ko bisu fay ba pour wan la ne ci bisu liggéey nga nekk kon nag nañ ci góorgóorlu baax bàyyi ci xel insha allah taala kon ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaay bee di ñëw nag ñu continuer ci diggante wuute bi am ci diggante maliki ak maliki ñi jàng maliki ak ñi jàng maliki mi ngi noonu ak yawmu diin ak yawmu dunya ak yawmul qiyaama ak yawmul jazaa ila axiri su ko defee yooyu yëpp di nga ko xam ci jotaay yee di ñëw kon nag mi ngi noonu wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa sallam ila liqa'in axara insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh